asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi lay nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar maa ngi jégalu si démb ñàkk publier bu ma leen ñàkk publier ndaxte maa ngi jot ay message ak ay appel ñu may laaj ndax jàmm la ak salaam alhamdulilah jërë ngeen jëf vraiment gis naa seen taxawaay si man xam nga comme ni ma leen ko faral di waxee toujours rek man lii nii passion la rek mbëggeel la rek bi ñu am di ko séddoo ak yéen waaye ne ko suñu métier moo tax dama leen wax naan du ma sëriñ dégg nga dañu ne si ay yeneen mbir nekk si ay yeneen métiers yu ñu nekk parfois nit woo ñu duñu jot ma xaw a mer parfois nit yónnee ñu message ñu yokk ko tontu lépp ñu ngi siy jégalu wax dëgg ndaxte bu ma sañoon tey ku ma woo jot ma ndaxte àddina bu la nit ki jëlee yaakaar la rek yaakaar naa lu sas la di ma xaar chaque jour bu ma leen jox ay secret ñii dañu kontaan ñii di mer waaye maa ngi baalu ak ñëpp waaw li leen wax rek tey damaa fas yéene indi leen benn secret bu am solo lool si guru ak wuñ bu xonq dégg nga ak baat bi ñu am mut xamataani bi nga xamante ni day dox si wàllu mahabba si wàllu mbëggeel diggante yi nga xamante ne nii jafe-jafe yi bët bi sax rek day gën a di bari chaque jour diggante rek jëkkër ak jabar ñaar ñuy nekk bëgg a sëy ñaar ñiy sëy bi naqadi dégg nga ñaar ñi nga xam ne ay mag a rakk leen diggante bi neexul patron yi ak seen employé yi fépp daal lépp daal diggante yi daal daante diggante moom bu neexul rek jàmm du am nit ñi ñooy mën a am jàmm réew mi mën a am jàmm àddina bi mën a am jàmm loolu kese la te di leen wax ne am na si yoo xamante ni yàlla dogaloon na joxoon neen ma ko sax sama ay kilifa joxoon neen ma waaye mosu maa jox ndigal pour ma mën koo defal ay nit alhamdulilahi rabbil alamin ba démb macha allahu rabbi fan yëpp am naa ndigal si yenn yi nga xam ne mën naa ko defal nit ñëw ma ko woon defal benn doomu aadama si wàllu sax affaire sëy si wàllu itam diggante yi ñaar ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy wallahi lazim muy wér yoo xam ne ki ma ko joxoon dana moon bul ko defal benn doomu aadama tànk waxuma la ko tànk jox ma la si ndigal alhamdulilahi rabbil alamin jox nañu si ndigal képp koo xamante ne nii yaa ngi am ay jafe-jafe sëy te mu nekk lu dëggatu wér laa wax nag ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg a sëy ak ki nga xam ne moo nga bëgg parents yi taxaw fii ne du am wala ay def-def tax ba mbir mi demul fexe leen ngeen contacté ma man incha allahu rabbi danaa ci def sama kéem kattan jaamu si yàlla dimbalante si ak yéen te yaakaar naa ne min ngeen ma xam ngeen ma ku dem ba naa ma duma sëriñ mu ngi bëgg a dimbalante nit ñi ku ñëw daal daneen fexe nu ñuy dégguwante waxtaan si kàddu ba fexe nu ñuy dimbalante ñu dimbalante ko te ma bañ si am benn bàkkaar maa ngi ñaan yàlla képp ku may sant dara dimbal ma ngir yàlla rek bu ma si bàkkaarlu li may wax na dëggu te na nga ko teg si siraatu mustaqim waaw kon maa ngi dugg si secret bi bi mu indi mooy mut xamataani ni nga ko gisee ni ngeen koy bindee ginnaaw bi nga defee kun bismillahi rahmaani rahim mut xamataani nga koy bindee fi ngay gis ma def allahu ak muhammad parce que ñaari miim yëpp bu si nekk def naa allahu def muhammad si suuf allahu moo nekk si kaw muhammad si suuf dañoo jàkkaarloo noonu lay seen tur yi di jàkkaarloo yow sa tur bi doo ko bind nag fi ma bind allahu bi si ginnaaw si kanamu allahu bi lay nekk sa tur bi na nekk si kanamu allahu bi yow mi nga xam ne yaa bëgg na sa tur kon ma bindee allahu bi noonu nga koy bindee bind sa tur ak sa sant ki nga bëgg mooy nekk si kanamu muhammad bi bindal turam ak santam nga dem si beneen miimu mataani bi foofu tam nga def fa yow sa tur si kaw ak turu keneen si suuf kon ni ma leen ko waxee tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad salim bu leen fàtte teg tam miimi téere bu ndaw nag lay nekk bi nga koy bindee bi téere bu tuuti lay nekk donc koy lem ba mu nekk téere nga ut ñaari xaritu guru yu weex dëgg sa guru yu xonq ñaari xaritu guru yu xonq nga jël kii bi nu mu tuddati nga jël benn genre dara nii nga mel ni lu koy gas lu koy gratter daal ba nga xam ne am na benn turu su ko defee da ngay jël téere boobu dugal ko si turu bi boo ko dugalee si turu bi ba nga xam ne téere bi dugg na si turu bi nga jël beneen xarit bi dëpp ko si beneen xarit bi xam naa ne olof yi moom xaw ma dina leeram du leer waaye da ngay dëppalante ñaari xarit yi voilà da nga koy dëppalante ñaari xarit ginnaaw si dugalee téere bi soo paree nag da ngay nii lay mel maanaam boo ko dëppalante après xam nga nii lay melaat delloo nga groupe bi nu mu meloon dugal nga si affaire bi téere bi su ko defee kon nu ma leen ko faral di waxee rek secret da leen ko def si lu neex yàlla da leen ko def si lu jub ku si nekk xam nga lu baax lu bon yow miy def li ngay def xam nga ko kon nag bu si am benn yéene bu bon maa ngi ñaan ku si am yéene bu bon yàlla bu mu sotti kon nag dimbale leen ma dimbale seen bopp ma man see am yiw bëgguma si am benn bakkaar yiw rek laa si bëgg a am léegi ngeen jël bumbu xonq bi bumbu xonq ngeen ut bumbu xonq bu mu mënti nekk baax na ut ko nag mais bumbu xonq bi da nga koy lëmasee ak guro bi ginnaaw bi nga ko dëppalante ba pare def ko si téere bi dëppalante nga ko da nga koy lëmasee ak weñ bu xonq bi mais weñ bu xonq boo koy lëmas da ngay ñaan sa bëgg-bëgg sama diggante sama jëkkër ji yal na nangam sama diggante sama jabar ji nangam di ñaan
wala nga ne ki ma bëgg a sëyal wala nga ne ki nga xamante ne nii maanaam moom dañoo ne si ay jafe-jafe nangam wax say ñaan daal dégg nga wax say ñaan ñaan boo bëgg ñaan sa diggante yaa ki nga def si biir groupe gi noonu ñaanal sa diggante ak moom te nga wax si lu baax da nga koy wërale wëñ nga nag moom na bëri bu leen nay di jënd wëñ yi ndaw yi wëñ bi na bëri da ngay wërale ba nga xamante ni groupe bi demoo ba gisatoo groupe bi maanaam wëñ bi da koy wër da koy ëmb ba nga xamante ni lépp ëmb na ko ba mu daj bu ko defee nag mu jeex nga jël loolu noonu nga xam ne defoon nga ko pare nga def ko si congélateur foo xam ne dafay congelé wala nga def ko foo xamante ni day sedd nga sul ko foo xam ne day sedd mun naa nekk taatu géej mun naa nekk waaye fu sedd daal bu mu nekk daal foo xam ne day tilim dégg nga su ko defee incha allahu rabbi nga dem nga après nag da nga xool diggante boobu waaye nag am na si yu ma leen wax yu yéeme yoo xamante ni alhamdulilahi rabbil alamin ba man bi ma dalee nekk si lii ba léegi maa ngi doog a am autorisation boobu yàlla nga ma siy doog a dimbale maa ngi siy doog a jot mooy si diggante yi léegi moom alhamdulilahi rabbil alamin képp kuñ si jokkool te mu wax ñu lu leer nañ si diggante bu mu bëgg mu neex moo xam këram wala jabaram moo xam ki muy bëgganteel bëgg a say am seen diggante moo xam diggante bu mu mënti doon sax incha allah waaw kon ñu ngi yem fii dina jot daje bi suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.